yi sax daanaka soo jëlee téeméer ñaar yi ñoom ñooy jël koom-koom Sénégal tey sax loolu nag mënta continuer système boobu la Amadou Ba bëgg continuer ma ne leen man mën nañ ciy génn loolu laay woy la rupture responsable ñu changer système bi ci biir campagne bi dina leeral mbir commencé naa ko déjà ne leen naka lañ ko war a defee naka le président de la République ci boppam fu ma xam ne nekkee benn dafa war a mën a dem su boobaa corruption bi dina wàññi su boobaa dinañ xam ne tàppale c'est fini c'est terminé léegi dañuy jublu ci liggéey dañuy jublu ci dëgg loolu laay woote Sénégal yi muy la rupture responsable parce que leneen li mooy xam nañ ko dund nañ ko daanaka institution internationale yi ñoom ñooy commandé li di fonds monétaire li di banque mondiale li di AFD et cetera dund nañ ko xam nañ la muy jur mooy xale yi ñu jël gaal dem ci gaal yi baax sax loolu bëggatuñ ko kon nag ñu jël beneen yoon